asalaamaaleykum gars yi tey dañoo ñëwaat ci beneen série Laravel en wolof tey dañuy xool structure de projet Laravel maanaam lan mooy dossier yi nga xam ne ñoo nekk ci projet bi ak dossier bu nekk lan mooy njëriñam si suñu projet. La fois passée dañoo créé woon benn application benn projet bu tudd notre app donc notre app créé woon nañ ko. waxoon nañ dañuy installer outils yi nga xam ne exemple composer donc yooyu yëpp détaillé woon nañ ci nuñ koy installer maintenant tey dañuy xool structure yi maanaam dossier bu nekk lan moo ci nekk comme niñ ko xamee rek framework moom day bëri ay dossier donc début bi moom day xaw a compliqué pour nga tëb rek comprendre mais en fonction projet yi ngay def donc de plus en plus donc ngay xam kii de façon automatique dossier yi sax na laa mën tuddee donc tey dañuy ñëw suñu premier dossier muy app mooy application bi mooy dossier d'application bi donc bu ñu ñëwee app am nañ benn dossier bu tudd console donc bu ñu ñëwee console donc console mooy gérer tout ce qui est commande tout ce qui est commande console parce que tey Laravel pour ñu créer yenn affaires yi foog ñu utiliser suñu commande line. Par exemple tey suñ ñëwee terminal ñu def suñ ñëwee suñ terminal ñu def PHP artisan ok bon nga bu ñu defee PHP artisan donc ñu ngi gis fii ay commandes yu bëri ay config db site wipe event class event clear key generate donc lii lépp ay commandes yoo xam ne ni dafa nekk ci dafa ànd ak framework bi muy Laravel yoo xam ne dañ ko soxla ci kanam ak kanam donc console bii nii mooy gérer tout ce qui est commande et que ñun en tant que développeur aussi am nañ possibilité maanaam dinañ mën a créer ñun suñuy propre commande donc en fonction dossier bii nii donc mais buñ demee ba ci kanam dinañ gën a comprendre loolu lan moo koy def donc fii dossier exception donc même chose maanaam lépp luy exception dossier bi moo koy gérer donc bu ñu ñëwee ci dossier HTTP donc HTTP am nañ foofu contrôleur ak middleware donc lan mooy contrôleur donc Laravel dafa am benn dafay utiliser architecture MVC mooy MVC M bi mooy modèle V bi mooy view C bi mooy contrôleur donc modèle mooy tout ce qui est en rapport avec base de données bi donc MVC donc tout ce qui est en rapport ak base de données bi donc view bi mooy lépp li nga xam ne ni utilisateur moom da koy gis mooy tout ce qui est ay HTML ay CSS maanaam design front bi waaw loolu mooy view donc contrôleur bi nag mooy intermédiaire entre view bi ak modèle bi tey exemple tey soo bëggoon woo nit téléphone donc boo jëlee sa téléphone composé numéro mu woote donc demande boobu ngay def des fois téléphone bi dina sonné mais des fois tamit nga woote am ku ne sa crédit jeex na yow amatoo crédit donc comme moom nañ mën a considérer comme contrôleur bi donc utilisateur bi day def benn demande maanaam les contrôleur bi daal di jël demande boobu analyser tey bu ñu waxoon dañoo bëgg a xool liste des utilisateurs exemple donc ñun bu ñu defee request bi demande bi léegi contrôleur bi day ñëw ci modèle bi xool modèle comment dire contact xool ba xam maanaam disponible na liste contact yi disponible na moom mu jox ñu ko su fekkee day xool ba xam ñun dañoo aajowoo connecté wu en tant que administrateur mu xool ba xam ñun est-ce que ñun dañoo connecté wu en tant que administrateur pour mu mën ñoo jox ñun li ñuy laaj des fois tamit ñu dem di inscrire ci benn site ñu bind suñu mail wala ñu fàtte bind suñu mail ñu validé am benn message bu ñëw nañu peut-être suñu mail bi ñu dugal baaxul wala mail bi am na ko dugal ba pare yooyu yëpp loolu contrôleur bi la donc modèle bi moom mooy tout ce qui est en rapport ak base de données bi maanaam lépp li nga xam ne mooy jokkoo ak base de données bi rek maanaam loolu moom mooy modèle view nag moom mooy lépp li affichage ak yooyu noonu donc bu
bu ñu bëggoon afficher données yi ne ci modèle bi yëpp dañ koy indi ci vue bi contrôleur nag mooy nekk intermédiaire entre ñaar ñooñu loolu moom mooy contrôleur mu dossier boobu lañu am fii am nañ fenn par défaut benn contrôleur bu nekk fii nii dañ ci gën a xuus xam naa buñ commencé di def projet yi nànk-nànk donc fii mooy middleware nag donc tey buñ doon wax maanaam page yi nii wala dossier yi nii képp ku nekkul administrateur maanaam mënoo see dugg wala dossier yi pour nga dugg ci foog nga connecté wu léegi loolu noonu middleware yi ñooy gérer loolu nag ñoom ñooy gardien yi daal ñoom ñooy xool ñi nga xam ne seen carte yi valide na wala validul wala ñii bureau bee lañ war a dugg ak yooyu def loolu moom mooy middleware tey sax suñ xoolee si projet bi am nañ ci ay middleware yoo xam ne mu fi par défaut mooy redirect if authenticated maanaam ñu rediriger utilisateur bi ci telle page bu fekkee moom connecté wu na bu fekkee connecté wul nag ñu bàyyi ko ci xom bi moom mu nekk ci xom bi loolu moom mooy middleware donc bu ñu ñëwee foofu am nañ beneen dossier buy modèle wax naa ko sànq ci kii bi may expliquer modèle MVC donc lii mooy modèle fii la ñuy gérer ñun suñu modèle am nañ fi benn modèle par défaut muy user ak utilisateur bi donc moo nekk nii léegi mooy champ yi nga xam ne moom mooy nekk ci modèle utilisateur mooy ci table utilisateur bi xam naa loolu dinañ ci gën a xusaat donc dossier provider donc même chose dossier boo xam ne nii aussi dinañ ci gën a ñëwaat donc suñuy gën a avancé ci projet yi donc damay wax rek dossier yi nga xam ne moom la ñuy ëpp lu ñuy utiliser ñu gën cee pour gars yu bëri bañ a réer ñi nga xam dañuy doog a débuter ak Laravel de même chose que dossier Bootstrap donc Bootstrap ne veut pas dire maanaam Bootstrap comme Bootstrap design mais fii def nekk Bootstrap boo xam ne ni donc mooy yor suñu application bi mën nañ ne mooy dossier bi yor application bi mooy dossier bi maanaam bu ñu ko supprimer woon duñu wax ci projet Laravel parce que su ñëwee si fichier app bi donc ñu ngi gis fii nii donc gisoo ñu ngi gis fii nii sax mooy gën a leer ñu ngi gis moo ngi retourné benn variable app donc variable app bi moo nekk donc dossier donc principal bi nga xam ne nii moom mooy projet bi donc tey suñu ñëwoon par exemple si suñu dossier public donc boo ñu déggee public dinaa ñëw si yeneen yi bu ñu ñëwee si public mooy ça veut dire que dossier public bi nii lépp li nga xam ne nii day maanaam utilisateur bi da ci accéder de façon publique comme ni ko turam bi daal di wuyoo donc lépp fii lañ koy def donc tey bu ñu lancé suñu projet dossier Bootstrap bii nii moom fii lay ñëw fii lay seet tey suñ ci defoon index.html exemple suñu lancé suñu projet index.html moom mooy lancé mais moom index.php lay ñëw xool fii donc index.php moom mooy contenir lépp li nga xam ne mooy suñ application bi parce que ñëwee fii aussi ci suuf ñoo ngi fi gisaat mu require ons bii nii mu require at bootstrap.app.php moo nekkaat ci dossier Bootstrap bi suñu ñëwee si dossier Bootstrap bi ñu ngi fi gisaat app.php donc dossier bi moom mooy contenir suñu application mooy Bootstrap bii nii donc suñu ñëwee si config donc app am nañ benn dossier bu tudd app nag mooy gérer suñu dossier application bi turu application bi donc time zone bi fu ñu nekk Sénégal nangam donc langue bi ñu ko bëggee si yeneen temps donc mën nañ ko ñëwee si database donc ñu xool am nañ fii donc par défaut donc ñu ngi am fii ni MySQL mais am nañ yeneen possibilité utiliser yeneen type de base de données SQLite MySQL SQL donc RV yi yëpp donc ay base de données yoo xam ne ni ñu ko utiliser file system bi moom mooy gérer tout ce qui est donc fichier yi nga xam ne moo nekk suñu application te suñ bëggoon jël ay document wala ay photo envoyé ko ci
stocké ko ci suñu base de données à travers suñu application. Donc si file système bi la ñuy defee donc liggéey boobu yëpp. Donc am na yeneen mail pour gérer mail yi rek mail yi yooyu yëpp donc am na ay yeneen donc yëpp ci kanam ak kanam ñu ci gën a xuus incha allah. ñëwee ci dossier DRBS am nañ fi ay factories xam naa yi moom dinañ ci gën a waxaat parce que comme gars yi bët dañu doog a débuté donc seeder donc dañ permettre ñu mën a générer ay fausses données xam ne ay données yoo xam ne maanaam existé wu mais dina tax ñu mën a remplir suñu base de données ndax mën a liggéey loolu moom mooy seeder yooyu yëpp donc yooyu nañ ci gën a ñëw migration wax naa sànq modèle donc modèle mooy représenté lépp li nga xam ne moom mooy relation avec base de données mais nag migration mooy nekk suñu table ñun duñ soxla di dem à chaque fois fee di def di créer table di dugal foofu noonu ay comment dire dugal foofu noonu ay propriété yooyu noonu ay attributs di dugal foofu ay données donc on fait tout là-bas ne maanaam ñun là on fait tout ici lépp fii lañ koy def maanaam remplir suñu base bi joxe champs yi de type champs yi yëpp fii lañ koy defee suñ paree ñu migrer base données yi ñu nekk ci suñu base de données donc migration mooy gérer loolu jeex migration donc bu ñëwee si dossier langue mooy lépp liy langue maanaam si suñu application tey mën nañu bëgg a traduire application bi en portugais en chinois arabe donc yëpp fii lañ koy defee donc par défaut anglais lañ am donc bu ñëwee ci haute par exemple dañuy am benn format boo xam ne nii day traduire donc phrase yi en anglais donc suñu bëggoon defaat comme français dañuy jël en bi rek créer fr traduire fr boobu noonu donc yii yëpp ay fichiers yoo xam dañ ko traduire la donc ñëw naa sens public bi tamit mooy gérer tout ce qui est image CSS JavaScript maanaam yii yëpp foofu lañ fii lañ koy inclure ci suñu dossier public ñu ñëwaat ba léegi ci ressources donc ressources aussi am nañ ci benn dossier bu tudd view mooy lan sànq wax naa ci modèle bi MVC donc bii mooy view bi donc lépp luy base donc maanaam base lépp fii lañ koy def suñu base yëpp si dossier view bi lañ koy gérer donc ñu ñëw ci route donc route bii nag bu ñu bëggee créer API la nañ créer à travers Laravel ñu créer suñu ay API yooyu noonu ñu utiliser benn front bu ñu amee ñu utiliser React ñu utiliser Angular sans défense si lañ bëgg mais fii la ñuy defee suñu API léegi beneen route bi mooy web donc web bi mooy def redirection li ñuy wax redirection maanaam suñu bëggoon rediriger wu ci view welcome.blade.php dañuy def li nga xam ne moom mooy slash donc Blade mooy lan lu tax defuñu welcome.php parce que Blade moteur de template mooy lan tey au lieu ñun ñuy ñëw comme PHP dañ daan jël code PHP yi bind ko ci ak code HTML bi mu jaxasoo doo xàmmee lan mooy affaire yi maanaam day jaxasoo trop mais utiliser li ñuy ay décorateur donc suñ ñëwee par exemple ci view bii nii par exemple mën nañ gisoo bu ñëwee fii gisoo bind nañ lii PHP la ñuy def ay if auth else yëpp ay PHP la mais dañ ko bind ci biir HTML bi mais du feeñ doo xam ne sax lii PHP la mais en réalité PHP la dañuy utiliser lu ñuy wax ay décorateur mooy arobase bii nii pour wax if donc ça veut dire mooy if bii nii rek ci PHP donc pour moi mooy if bii nii donc moom lañ boo utiliser décorateur yi donc mën nga def lii ko xam nga lii soo ko jëloon bind ko pour bëgg ko bindaat ci biir HTML day xaw a compliqué donc décorateur yi la ñuy utiliser pour mën a def liggéey boobu noonu donc lii mooy view donc lépp HTML lañ fii def CSS utiliser décorateur yi donc view comme son nom l'indique léegi ñu ñëw ci dossier web ñëw nañ foofu storage mooy maanaam fii la ñuy defee lépp li nga xam ne mooy image fichier yëpp fii lañ koy gérer moom la ñuy communiquer ak suñu dossier public pour mën a stocker suñu ay image donc image yoo xam ne nii day jógee ci base de données bi wala image yoo xam ne dañ koy def fii de façon esthétique donc fii lañ koy gérer donc test pour
def suñu ay tests unitaires donc comme son nom l'indique comme ni ngay defee ci ay Java ak yeneen yi rek test. Vendeur moom tey suñu lancé composeur donc vendeur dépendance yooyu nga xam ne moom mooy ànd ak composeur mooy gestionnaire de dépendance mooy généré wu fii nii mën nañ ko supprimer lancer waat commande bi dañuy amaat même dossier vendeur donc loolu moom mooy vendeur mooy contenir dossier yi nga xam ne moom mooy ànd ak kii mooy suñu ñëwee par exemple fii ci composeur JSON bi donc dépendance yi yëpp mooy nekkaat ci vendeur bi donc yii nii mooy dépendance yi nga xam ne moo ànd ak moo nekk ci application bi nga xam ne c'est par défaut pour lancer Laravel dañ koy télécharger waat ñu ñëwaat ci dossier env mooy environnement donc suñu dossier environnement moo ñu permet ñu configurer suñu application fii lay clé bi nekk clé application bi donc ñu liggéey en local wala en production donc bu ñu bëggee connecté wu suñu base de données lu ñuy def fii la ñuy def configuration yi bu ñu bëggee gérer mailing envoi de mail maanaam tout ce qui est configuration rek ci fii lañ koy bëgg a def suñu bëggoon gérer mapping comme am ay carte map Google Map bëgg a dugal ay API ay clé donc fii la ñuy def donc dossier de configuration yooyu noonu ci fii c'est ENV bi donc xam naa suñu gënee xuusaat ba ci kanam ak projet yooyu noonu gën a miin environnement bi mais nag plus que ñu ci nekk rek day gën a ñëw mais début bi tamit noonu la des fois mu xaw a compliqué mais dina ba incha allah xam naa beneen vidéo bi di ñëw ñu xool view yi ak route nan la ñuy fonctionner woo kon nan ngeen jox di ba beneen yoon incha allah.